leum mom la dal sukkandiko diko firi alquran buy waxtan ci lay tek ay waxtanam ci lay sukkandiko ak siras yonent ak se hadith yonent bi ñu tannon lool nak joxon ko imam assane cissé nak nga waxtanal ni ci e baye niass nan la da dundé alquran ak nan la ko da sukkandiko relation bi ko bolé won ak alquran lool lañ bëggoon mu waxtanal ci melna ni jëm joju liñ ko joxon préparer nako ba mat def na ca nakem talay kaptanam toll def na ca la yalla mu def ko ca kon yaakar na ni ñi def moy dañuy bokku deglu imam assane cissé yaakar na ni la dikke a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله نجي سنت يالا تي خيوالك دين الإسلام دي سنت يالا ci xewal gi ñu xewal yoonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi ñu diina ji di sant yalla ci xewal ak alquran alkarim nga xamne moy mu'jizatul islam alkhalida tere bobu nga xamne cheikhul islam Haji Ibrahim Niass suñu da firil alquran daf ñu da wax na yalla wacce na ci doomi adamay liko dalé ci adam ba ci yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam téméri téré ak ñent giroom fukki téré yalla ngko wacce won ci shisa doomi adam fanwer ci idris fuk ci yonent yalla ibrahim fuk ci yonent yalla musa ndiek tawret ak tawret ak zabur ak linjil ak alquran téméri téré yoy yépp nak dañ ko bambastone ci ñenti muy zabur ak tawret ak linjil ak alquran ñenti yoy yépp itam ñu bambassan ko ci benn bi muy alquran motax yalla wax ñu ci bir téré ba né ma faratna fil kitab min shay alquran lepp itam baye da nañu wax ne ñi ngi ko bëmbëstan ci fatihatul kitab fatihatul kitab mo gën alquran ndax tay so doon julli nga jang téré bi yépp la ko dalé ci lif lam mim ba ca minal jinnati won nas te boole ci fatiha julli ga werut te so jangone fatiha kep em ca julli ga werna mu dañu jangal ci darsu tafsir itam ne jurom ñenti sije yi nga xamne alquran waxe nako lepp itam man nga ko gis ci fatihatul kitab su fekke ne tawhid la su fekke ne julli la su fekke ne asaka la koor aj sharia ak haqiqa ak ñaan yalla ak qissaay xeer ye jiitu woon yi yépp mën nga ko gis ci fatihatul kitab muy téere bu mag téere bu nga xam ne ay kéemtaanam duñ jeex
téré bo xamné moy miracle l'islam bi nga xamné dafa sax ca bañ ko waccé dafa jamono em doyna rek ñu jang ben hadith muy hadith yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam sidna ali ibn abi talib riwaya ko muy fi yonent bi sallallahu alaihi wasallam waxene ala innaha satakunu fitna fa qultu mal makhraj minha yonent dafa waxne dana nekki ay fitna dana nekki fitna ali ibn abi talib muné mula yonent bi sallallahu alayhi wasallam neko su boba lan mo ñuy genn ci fitna juju ya rasulullah yonent bi tontu ne kitabullah fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum téré bi yalla bi nga xamné xabar yeneen jitu won mi ngi ci xabar yi lay ñew seen gannaaw mi ngi ci li atté seen digënté itam mi ngi ci muy téré bo xamné huwa al-faslu laysa bil-hazl da fay fasale digeunte deug ak nar te dur tiaxan man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah kep ko xamne da nga baye tere bobu ngir mbeuru yalla dina ko alak wa man ittaghal huda fi ghayrihi adallahu Allah ku sakku njubitam ci lu du téré bobu yalla dina ko reral wa hablullahi almatin wa nuruhu almubin wa huwa dhikru alhakim wa huwa siratu almustaqim moy buma ak yalla gu deugar gi yalla wax nañ ci bir téré ben wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu téré bi nak moy buma ak yalla gu deugar gogu moy leram gu bit giitam moy wade wu xereñ wi wala fatali wu xereñ wi moy yonu njub moy tere bi nga xamne itam la tazighu bihi al ahwa wala taltabisu bihi al alsina wala tatasha'abu ma'ahu al ara wala tashba'u minhu al ulama wala tamalluhu al atqiya téré bi nga xamné bëgg bëggi bakkan bi du jeng and ak bëgg bëggi bakkan yi ndax téré dëgg la waxon nañ ci bir téré ba né wala wittaba'a al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal-ard su dëgg topon seen banéxi bakkan yi kon asaman ak suuf dafay yaqku du leunte itam wala du jaxaso itam ci lamiñ yi arab yang koy jang ajam yang koy jang te waxtu buñ ko jangé rek da nga xamné li moy alquran opinion yu bari itam du ko jaxase borom xam xam yi buñ sur mukk ci alquran ñi ragal yalla duñ yokkat mukk ci jang alquran mune wala tanqadi ajaibuhu wa huwa alladhi lam tantahi aljinn istami'athu am qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd
mu ne kemtani alquran du jeex mukk moy téré bi nga xamné itam jinné yi bañ démé ba dégg ko dayuñ lumay wax nañ né deug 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 nañ alquran ju kemtan jom xamne da fay djublé djem ci yoonu djub faman qala bihi sadaq ku waxe alquran rek wax nga deug waman hakama bihi adal ku atté alquran mandu nga waman amila bihi ujir ku jefé alquran itam yalla yolla waman daa ilayhi hudiya ila siratil mustaqim ku oté djem ci alquran yalla djubal ko djem ci yoonu djub wa huwa ismatun liman tamassaka bihi wa najatun liman ittaba'ahu karanga la ñeel kep ku jafandiku ci tere bu muccu way la hitam ñeel kep ku ko top yaronte bi sallallahu alayhi wasallam def ño wax ne taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati yonent joge na fi ne ma ng len baye ñaar su yent jafandiko du ngeen reer mukk suma gannaaw moy tere bi yalla bi ak suma sunna tere bobu nak julit ñepp ko fonk baye ñe cheikhul islam miñ bëgg waxtane tay ci alaqam ak alquran nganale giñ ko ñëk ganale bimu juddoo rek alquran la amna suma benn maam ñu di ko wax abdou salam moda noddu fajar salatu khairu min annaw ci jumaaja ci jamonoy baye ba ni mi genn adina net li won na mana bes bam taré alquran bané minal jinnati won nasi rek la xabar ñewal mam alaaj ci jotaay ba ne baye judduna muna baye ne ko demal nga taflil masa alquran ji sama dom joju juddu legi kon baye alquran lañ ko ñëk gënalé ci aduna bi mu wax ma ne ma wax ji kérok bama ko netlé sama junné la ma may ci jamono joju baye alquran lañ ko ñëk gënalé ba alquran nekké nganam itam bam duggé dara kuko téla tari la baye mi ngi juddu ci dat fukki fan ci rajab 1318 mu tollok juroom ñetti fan ci novembre 1900 wax nañ ne 1320 waye 1318 ji moy tollok 1900 ji 1318 ji mom ci bopam bind na ci sama baye lekkar diko wax ne su fekke ne man ak mune mom li la japp 18 rajab 15 rajab 1318 su fekke ne wax nañ leneen mom na nit ñi saxal loola waye mom li la japp lim japp nak 1318 joju moy tolok le 8 novembre 1900 su fekke gannaaw 1900 la judd ci bop xarna bi la judd fukki fan ak juroom ci rajab 1318 mu tolok le 8 novembre 1900 ci tay baña sen juddu ci ron bayam bo xamne alquran rek la ko fekke ku fonk alquran jang ko mokal ko jangal ko ay domam diko sonne diko jefe ba alquranam joju ak sonne alquran mo waralon mu bayyi fi rew mi taxu ci rewi gambi ci ab momu nga xamne baye gannal na ci aduna
ndax tuba bi dañu bëggono jël ay doomam yu mag ci jamono jojje duggal len ci école yi tuba bi moy mom soxlo wul lolu mom ay doomam lim bëgg ñu jall moy lim xam alcorane ak sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam su fi joge ñu continuer message bob bañ ko bëgge xatal ci lola mu genn rewi senegal dem ker samba ci rewi gambi ba gannaaw gi gannaaw fukki at ci la sobo delu ci fi ci qissa bu gudd bay duguna dara jang alcorane waye tel ko tari lolitam ndax man net li na mané cheikhou fay radiyallahu ta'ala an talibé bayam lon bu nekkon ci gambi dan ñew di ziaré ci bayam mu su ñewan xalé yeb dañuy daw diko wër diko tatagal mu su ñewé ku nekk mu di la laaj fuy sa sar mu ne bi mi laaj xalé yi ku nekk di wax saram bam aksi ci mom nako yow fuy sa sar mu ne xalé ne ki mokal na bu yagg mu ne ko kulay jangal xalé ne ñun de xamuñ koy jangal waye mokal na bu yagg mu japp mu ne ko kuy sa baye mu ne ko mama laaj moy sama baye moy sama baye mu ne mu tey ko ci loxo dem ba ca bayam ne ko baye bis bu ma la gisatut xamna kan moy sama serign ci xalé tan na ki tan na baye bam tare alquran am juju te def ca sonu lol diko tari gu deg becc dana ñu net li mu ne ben peul rombu nako ci suba muy jang mu yobbu ay nagam ñuy wëtti mu ne mu dem ba ca ngon ga bamay jofal ci fekkat ko nam doon jange mu diko jange mu ne ko ay gone gi looy wak ya bari wak rombu na la ci suba ngay wak ma rombu la ci ngon ba legi ya ngi wak looy wak ya bari wak alquran la doon jang nena ma bamuy nek ak bayam ci kaw la daw teddu guddi mukk bu moy taril na bayam alquran lepp non la nekew nak baye munema boba radio yi amagut so tolo ca buntu kaw la ca pomba di deg sama bat te ma ngi sama kër baye alquran lepp dana ko taril bayam guddi gu nek bala teud motax alquran joju di alquran ju sax andak mom dundam lepp bayam firil nako ko miraran wa tikran ay yon yu bari mu firi ko ci kanamam amam alaji wax nañ ne firi na alquran lu upp temer yon temer yon yoyo su baye fekke wul lepp fekke na ci lu bare bare te japp na ko itam japp na ko bu baax mu ne ma booba rajo yi amagut so tolo ca buntu kaw la ca pomba di deg sama baat te ma ngi sama kër ba alquran lepp dana ko taril bayam guddi gu nek bala teud motax alquran joju di alquran ju sax andak mom dundam lepp bayam firil nako ko miraran wa tikran ay yon yu bari mu firi ko ci kanamam ndax mam alaji wax nañ ne firi na alquran lu upp temer yon temer yon yoyo su baye fekke wul lepp fekke na ci lu bare bare
te japp nako itam japp nako bu baax bayam marqué ko ci alquran itam mom la jangal ay domum yeb ay magam ay mohammed khalifa haj mohammed zainab alhaj babakar cheikh omar alhaj serigne bay ak mbollem dom yi ñepp jang nañ alquran ci sen bay bam ko bacc ko jangé itam mu firi len ko motax ñuy wax ne kër alhaj abdoulaye dom bu nek rek taxaw na taxaway mat iliman ci diine ji ndax xamna alquran bayam firil nako téré bi ba man ko firil ay nawlem xam atté ba man ko léralal séri nawlé batay muy liggéey bu réré maa ngi wax ne bayam daf ko marqué ci alquran ba ci jamonoom ju mujj ndax nettali na ma daanaka da ngay gis ne bisam yu mujj ak bayam sax ci alquran lañ mujj wax ndax mu ne bi leen feebari seen bay jaaxale ñoom doom yi dañoo dajewoon di jàngal seen bay kamil pour ñaanal ko yàlla shifa yàlla saafara ko bay mu ne moom moo mujj a jàng te mi ngi eewal ci sa tajiduni insha allahu min assalihin mu ne mu dugg ci bayam ne ko bay man de am naa yaakaar maa mujj a jàng te maa ngi tëjee ci sa tajiduni insha allahu min assalihin mu ne bayam ne ko waaye ibra insha allahu la wax de mu ne ko waaye min assalihin a ji mu ne ko waaye jàngal wëy qaala dalika bayni wa baynaka ayyama la jalayni qadaytu fala udwana alayya maanaam su dee baax na su dundee baax na mu ngor di noonu la gisee te dëgg-dëgg ku yar maas gim ba yar ak doom yu tedd yooyu jàngal leen alquran jàngal leen sharia jàngal leen liggéey doom yooyu ku dem ba yar leen bañ màgg ñoom ñëpp ci seen ci sa kanam soo dundee baax na soo deyee baax na comme la hadith ba wax rek yonente ne deyam dundam baax na ci ñun dundam moo gën ci ñun deyam itam moo gën ci ñun deyam yiw la ni dund bi nekkee yiw bàyyeem nag ba mu demee ba ci jamonoom ju mujj sax bay mu ne moo nekkoon ak bàyyeem ca néeg ba ci waxtu mu mujj mu ne waxtu tusbaar la mu ne ko ibra jiite ma waxtu wi mu ne mu jiite ko tusubaar mu ne ba mu selmale ci tusubaar ji bàyyam ne ko walil musafiri en yajmaa bayna alwaqtayni kuy tukki sañ naa jiital ñaari waxtu maanaa jamo taqdim wala jamo taxir boole tusubaar ak takkusaan ci waxtu tusubaar wala boole leen ci waxtu takkusaan wala boole timis ak gee ci waxtu timis wala boole leen ci waxtu gee lépp mënu na ndax jamaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin wa fi hadar yonent bu boole na ci tukki boole na itam te fekk tukkiwul mu ngi ci kër gi moo tax maam alaaji ba ko bàyyi jiite tusbaar ji ba pare mu ne ko jiite ma tàkku saan itam kuy tukki sañ naa jiital waxtu bàyyi mu ne mu jiite mu jullil ko ko te ba tàkku saan di jotat bàyyam génn na addina ba mu jullee julli googa ba pare mu ne bàyyam daf ne ko
ibra waccel jawairul maani bi munu mu waccako munako jangal ma muqaddimatu bi munu mu jangal ko munako jangal ma khatimatu bi munu mu jang khatimatu bi ba ca fa tere ba di waxe ne wa bi hadha al qadri yakfi lil mutabarrikin tabarruk muna fof jumla joyu ci la bayam genné adina té ñëk lolu muna dafa jang fatihatul kitab ñëpp di dégg mu dal ca bop laan ba ca alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un muna sama baye dal di tek da gëna bu mu jangé fatihatul kitab jang la ko dalé ci bop baqara ba ci alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un ci la ko jangal lolu mu ko jangal ci jawairul maani bam ak sé ci wa bi hadha al qadri yakfi lil mutabarrikin tabarruk kam lolu dana doy ñi nga xamné dañu bëgg barkélu luñ barkélu fofu la bayam genné adina nga gis né kon tere bi moy waxtanu bu mujjem ak bayam te lol fatte ko benn jamono ma ngi fatali ko ba ci suñu jamono yu mujj muy net li gën toujours daf ñu da net li ay gënta ni digge dama gënt and ak sama baye ñu joge juma ji ma ngi tare alquran top ci kawam ba ci kër gi manam bis sama yu ñëkk ya bam da fanana taril bayam alquran lo saggen ci mom amna mag mo net li won mo na baye genn na ben guddini doxontu ci kosi rek deg xale buy tari alquran fa xale ba tollu rek baye jël laye je continue tari ma ba kamil bi wacc ñam doon yar ci kosi te net li nañ ma ne jëmmi guddii ono sama baye seydi ali cissé o serigne baye ñes rokkam neena ki dal ci kaw baqara ki dal ci marer ñu waccel ko téré bi fofu ci taxaway fofu lañ taxaw taré ko téré bi ngay kessam ak alquran kep kum jëflanteet rek da nga gis fonk gi fonk alquran ak jege gum jege alquran so baye netti na alaqam ak baye la ca jitu muna biñ ñewé ko wax mam alaji abdullahi niass bam démé josson dem jala gis bayam alsan mi gañ ñetti fan ci wéru koor ak mamam samba mi ko da toñé ne ko ey alli rayna sama bo batari lolu alquran ma ngay dé rek ab serigne jogé xalé o tére nga top ci nan moy sama serigne fatima mu nako lolu duma ko def mako dang ko def ci balay wax borom jëm la kenn doxul sa digënté nga ba mam alaji ñëwé ca jalé bobu ba gis denkane yi alsan denkane mu ne man de li jaaxal na ma tafsir alsan day di muy denkane yépp ngone si da ko denkane muy alli cissé waaye kii da ko booleeg ibra mu dem mu ta loolu la ca teg mu ne ba mu ñëwee Kaolack bañ boole ko baye moo ko toppaatal alquran ja dalee ko ca alif lam mim ba ca suratu sajdati bay sok ko dara lax dari ku sonne alquran non seulement jang mokal tari waye ku ko sonne itam ci xiril ko nit ñi itam da nga gis ci ben lettre
Baye moko bind bind ko magam al hadji mohammed khalifa bind ko ci ban date 1348 su fekke 18 la juddone 48 moy 30 ans ci la commencé bëgg di fi al qur'an lettre bi may jang ci ni magam lako bind di ñaan digal ci firi al qur'an lum wax salamun asna wa tahiyatun asna wa tahiyatun husna yo bëgna al imam hasan walay sin toge ba xamme mi mag ba ci ba xak bay gi la bilay man jere jefe bay mi ñu baye hul bañu fanan ci neegu neen walay nañu jukal cheikhul islam ñun tay ya nal imam hasan walay